seet kumba fii la jóge sëy fee waaye mi ngi dem nuyoo ji maire ni ko bu fi ñëw seet kumba yaa def nii an say topp topp yi daqaare kay xaw ko daqaare yow moom ya tuqatu yaa mbaa nga wala ko kii moom mooy kii lañu taqal wujju waaye gi nga xew yi moo ci gën a sonn mooy li jënt lépp xala moom daa mel ni moom wujj bi moom da ciy kontaan moom wujj bi moom kontaan na ci waaw moo ñuy fay si ñuy xaar yéen gis ñaare daal man nga photo yi yaa ngi ko gis usin kumba mi seet kumba mi kii moo am wujj waaye mooy fayal wujj bi moo sonn ci xew bi yàlla nga am wujj bu mel nii ngay saa yaa kaa wuy si aji bay aji yaasin daal nee na bis bi kenn moomu ko xale yee ko moom nee na yow maam nga rek moom maam la yàqoo dara nee na dangaa jur sa doom juróom-ñeenti weer benn bés xaw laa rey nee na boo terewoon sa doom mu terew xale yi mën nañoo jël seen choix waaye à forte raison ndey yi ànd ci maam yi ànd ci nee na day ñëw ci ndimbali càmminam ñaari junni ca càmminam ñeenti junni ca càmminam juróom-benni junni ca càmminam juróom-ñetti junni ca càmminam fukki junni ca càmminam fukki junni ak ñaar ca càmminam fukki junni ak ñeenti ca càmminam fukki junni ak juróom-benn ca càmminam fukki junni ak juróom-ñetti ca càmminam ñaar fukki junni du loolu nga ma waxtaan Yaasin ca càmminam nee na moo ko jox càmminam na def lu ko neex elle a la plein droit nday ma ren lii la def ak yaayam ak sëriñ léegi nag saafara jur na jàngoro Omar nday ma ren nag nee na ñu may ko nopp ak déglu mooy première njëkk li